àgg na sax ba ci ay yére yoo xam ne moom itam ci ay conteneur la koy def nga xam ne buñ ko doon natt ci ay mètre kenn mënta xam ne mu toll tailleur yi ci biir réew mi séddoo ko ñaw bu rafet te dëppoog lislaam mu doon ay wëris yu mucc ayib teg ko ci loxol Serigne Saliou Mbacké mu sédd la ko daara yi kon bu ñu waxee ne Serigne bii moo xam daara te mën ko ñëpp nangu dongo yi nag àgg na ci bi sëriñ bi sancee Xelkom rek la jublu ci wàllu paj mi booba hôpital bi ñu ngi tënkoon ci benn néeg gannaaw gi suñu reporter yi dellu nañ fa ci 1997 waxtaan ak ki fa nekkoon lii la leen waxoon. maanaam dispensaire bi nag daanaka ñu ngi tàmbalee daanaka ci année 1993. ci lañu ko tàmbalee ba ñuy doog a ñëw fii nag daanaka booba dara nekk ci woon waaye bi suñ bi nemee mu nekk ci lañ fi ñëw ñu fi ñëwee di ko tàmbalee di ko def ndànk-ndànk xam ne bi ñu ñëwee dañu ñëwoon ak ay jumtukaay yu néew doon tàmbali maanaam mbiru Sëriñ Tuubaa moom am na tàmbali waaye xamoo fu mu yem. liggéeyal Serigne Touba kenn xamul fu muy yem loolu Serigne Abdourahmane Seck waxoon juróomi at ci ginnaaw tey jii hôpital bi firndeel na ko ndax lu jóge ci benn néeg agsi ci ab hôpital wane na ak dox ak sant yàlla hôpital bi nag Serigne Seck nan la tëddee. waaw dispensaire bi moom nii la taxawee donc boo duggee ci biir am na lu ñuy wax benn salle boo xam ne moom la ñuy wax salle bi infirmier nekk salle de triage. boo jógee salle de triage bi am na beneen salle boo xam ne ci la médecin bi di nekk ci salle de consultation la boobu am na aussi li ñuy wax salle de soins donc salle de soins fële si defee piqûre yi foofu la ñuy aussi la ñuy defee fajee fi la ñuy fajee góom yi gannaaw salle de soins bi am na li ñuy wax une salle d' observation maanaam ku ñëw am ay tolof fa lañ lay téye ba nga ximali ko ba mën a jógaat delluwaat am na tamit boo xam ne pharmacie la bu gannaaw pharmacie am na foo xam ne magasin la boo xam ne ci lañuy def matériel yëpp luñ ci soxla génne na doo ko yóbbu ci pharmacie ba bu dee loolu am na ci benn partie boo xam ne partie maternité la foofu ab sage-femme moo yor consultation jigéen ñi wérul ñi moom aussi moo yor accouchement yi moom aussi moom lañ jox wàllu programme élargi de vaccination bi moom aussi moo ko yor wala administration bi moom ku ñuy wax Moustapha Strang moom mooy médecin chef bi moom moo ko dirigé wàllu matériel bi surtout am nañu li ñu naan benn cabinet dentaire waaw cabinet dentaire boobu complet la lépp lu aajowoo ci extraction chirurgie dentaire yëpp am na fa. centre de santé bu Xelkom nag muy l'hôpital bi ñu gis fi mu tàmbalee muy benn néeg ba fii mu agsi tey lépp liggéeyu Serigne Saliou Mbacké la moo ko fi def. daara yi nag jumtukaay yi ñuy liggéeyee muy machine yi am na équipe technique bu Hizbut Tarqiyyah bu sax dàkk ci ndigal Serigne Saliou Mbacké ci di leen saytu ak di defar lépp lu aajowoo defar ba benn daara du ci am gàllankoor ci wàllu liggéeyam am na sax atelier bu fa sax.
Xelkom barab bii fii mu agsi tey ci dox dafa am lu ko waral muy pëstéef bi sëriñ bi wootee la taalibe yi jublu ci liggéey bi di móol di tabax ba daaray taxaw ñuy ruuj di bay dugub góob dajale ak a bay gerte ñéppay ànd di deqi di foraat ak a naaf ba keroog ñuy bàcc te loolu naka jekk nag ñu la yoon wi di doxe muy liggéey ak jaamu yàlla. yoon wi moom li ñuy wax rek góor jàpp ci góor góor jàpp ci góor góor jàpp ci moroom ñu net it wa man ta'allaqa bi waasilin wasal wa man ta'allaqa bi aksihin fasal ku aju ci ku àgg da nga àgg ku aju ci koo xam ne ku àggul nag du àgg nun nag dañu ngi aju ci ñi aju ci Sëñ Tuubaa kon loolu noonu la ñuy rafetlu di leen ko sant di ñaanal ngeen ñaanal mbooloo mi ñu defar liggéey bi ni ko sëñ bi bëggee. ci wàllu économie mën naa wax ni lii mooy suqali Sénégal ëllëg ndaxte boo xoolee les États-Unis nga dem yeneen dëkk yi nga gis fii yëpp ñu am les grandes puissances économiques ci seen économie boo xoolee ci base bi agriculture la jógee. te liggéeyal Serigne Touba dayo bi da nga koy nattale ci ngëm bi ci na nga bëgg Serigne Touba ak ci na nga ko gëmee na nga gëmee Serigne Touba na nga ko bëggee rek nan nga ko liggéeyee waaw te murit amul lu dul ndigal waaw sant nga murit mooy ndigal boo nekk ci ndigal en permanence nag ngay kontaan. jërëjëf loolu ñu dégg nag muy liggéeyal Serigne Touba ku ci sax doo ko rëccu ngir moom Serigne Touba dafa bind wax ni waqdi hawaa'ijal lazina daamoo fi xidmati wa hablahum maaraamoo ñaan na sunu borom ba mu may ko ko ñu képp ku sax ci di ko liggéeyal mu fajal la say aajo te loo sàkku dajeek moom. ñu ngi fii ba tey ci Xelkom ci daara ji ñuy wax Ndindi mu daara joo xam ni fekk nañ fi mbayum dër mu yaatu ak wàllu njëmbatum garab kon suñu Malick nan ngeen tëralee liggéey boobu ñi nga xam ni noonu lañ ko fekkee tey. ñu ngi fii ci Ndindi fii nag ab liggéey la boo xam ne dafa bokk ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa fii nag liggéey bi njëmbatum garab lañ fiy liggéey ak dër muy maraîchage li fi nekk nag ci ay garab mooy garab yi nga xam ne moom la ñuy wëralee làkk bi ngir mën ko aar lu mel ni ay prosopis ay barcosaña xel yooyu ak neb-neb bu olof bi ak bu tubaab bi am nañ moom la ñu wëralee làkk bi ci biir kër gi nag moom ci biir làkk bi nag moom ci biir dañoo def ay garabu mango ak limon ak papaya ci biir ak xotti bitel loo xam ne moom ab waar la fa loo xam ne dañ ko def comme xeet tool boo xam ne xotti bitel rek la waaw su fekkee ne li ci def yëpp nag dañ maraîchage lañ fiy def ni nga ko gisee nii nga xam ne fii ñu teew nii sama gannaaw nii rek moom basante lañ fa def programme bi ni ñu tëddee mooy leen njàng mi mënta dem bàyyi fi liggéey bi mënta dem bàyyi fi njàng mi te it loolu bés jot lañ ko war a def kon soobaa ñu seet xale yi nga xam ne xale yi ñoom yëpp dañuy yeewu njël 5 heures du matin di jàng ba 7 heures yi ñu denc ndékki yi ci diggante boobu nag la ñuy ñëw la xale yi di ñëw roose li ñu war a roose ba 9 heures 10 heures ñoom ñu delluwaat seenum njàng ñun ñu nekk mag ñu ñëw nag seet li nga xam ne ñoom mënuñ ko liggéey ndax xale bi fa mu mën liggéey lu mënta liggéey ñun mag ñu liggéey. aju ci wàllu mbay mi ak na muy doxee ak jumtukaay yi ñuy liggéeyee lépp waxtaan nañ ci ak Serigne Saliou Djité mi nga xam ne bokk na ci jëriñ yi fa Serigne bi teg muy saytu liggéey boobu am na leeral yu mu ci jox. ci leeral ni mu gën a gàtte tool yi ñu ngi ko door liggéey bi ci 1991 boobu la ñu door liggéeyu Xelkom bi ci wàllu tracteur yi booba machine yi di tracteur yi mu ngi toll woon ci ñaar fukki tracteur yi ak juróom-ñaar moom la ñu dooreel liggéeyu Xelkom bi di ci doxal yàlla nag dogal na ci coobareem ak ndimbalam ak suqaliku gu wóor a wóor am na ci ni ngeen ko xame ndax
boo nemmi ko ni booba ñu ngi doore ci 20 fukki tracteur ak juróom-ñaar jamono bii may wax ak yow tey ñu ngi ci juróom-ñeent fukki tracteur ak juróom-ñaar. suuf dafa laaj mbay ci boppam dafay dimbali suuf ndax fi ngay bay bu déwénee ñax ma day yomba bari boo ko bayee itam diggante yi nga xam ne moo digale tool yi ñax moomu dafay ñoŋ ba day law bu baax a baax mel na mu war a mel ba bu ñu yeggee ci cooroon bi ci loll bi jëm ci cooroon bi jur gi dañuy bawoo fu nekk diggante la mbokki séréer seeg mbokki pël yeeg sàmm yëpp daal wala fii sàmm yëpp dañuy jëm si wet gi ngir di fi forlul seeni buur loolu moo waral ngay gis sàmm yi di jëm si ci gox yi ñu doon bay ndax mbay mi day dimbali ñax mi. fii ci Xelkom dafa am ñoo xam ne dañuy dox lu bari ci ay kilomètres ñëw fi wind yi ngeen gis ñu di ko wax campement ay sàmm ñoo ko fi def Abdallah ci la bokk. yow kon fan nga jóge boori Podor. boori Podor. waaw waaye yow lan moo la fi indi. day sàmm rek. am na ñàkk. am na ndox. alhamdulilah yettar am. climat ñax bu baax lépp mu ngi fi. ñax bu ñu gën a soxla moo fi nekk. bu sikkul dara ñax bu baax la wallaahi. ñax bu bari moo ngi ne bu ñu bëgg tax. may niñ ko bëgg sax maal day taale. allah. ma ne Xelkom ma ngay sant suufam sa garab yi ci sax ak jur ga fay wëtte ak mboolem ñenaaw ya fa ne leer gaa nga fay jolli lëndëm juf na foofa abat ñu ngi fay sikkar ak a jàppi julli waxtu wu ne ker yañ fa daal leng lu riitee kanaan ak a tux murid ya toog nañ fa ñaanal kii ko sañc ma ne waajaabil ak mbege ak deepeeg nguray ñi ngi lay ñaanal nga yàgg fi ak burleeg séréer yi fa am lii mooy dëkk yi nga xam ne ñoo kaadari Xelkom li war a sant mooy mosee sufa sàmm ak jur at te kenn fobu ci ne mel ni foofa ci Xelkom ni mel ni foofa te tey jii gerte yaa nga fu ne lu ma war a Xelkom di sant gis ngeen ko kon lii mooy li am Xelkom jàngale yar ak liggéey mu di lislaam Xelkom nag moom sant na Serigne Saliou Mbacké ña ko joxo it gis nañu lu kawe seen njort lu kawe bépp njort sax liggéey bi fi Serigne Saliou Mbacké def nag kenn mënu koo xayma ndax àll boo xam ne dara amu fa woon dëkk yu ko waroon demoon bay bëgg a xaddi jur gi gàddaay kenn amu ci yaakaar mu dekkal ko dundal ko naatal ko def ko dëkk ñu di fa jaamu yàlla ak liggéey kon lu nu ko sant du doy Xelkom a ngoog ni ñu ko gisee mënee su la sax wax lépp Xelkom waaye lii doy na ci xamal ku umpale woon dig ndolleen itam ci ko xamoon Serigne Saliou dal fi kéwal bu bari Serigne Saliou yal na mu yàgg wér yal na mu yàgg dund fekk na ma fii ñax fekk na ma fii lépp ñax mi du jeeg fas bi bëgg nag mbaam bi bëgg nag nag bi bëgg nag man nag maa ngi màng kër mu Marsar foofu la jóge ba ñëw fii ndax ñu ngi jóge kër Morsa ak ñu jóge Jeewal ak ñu jóge Malla ak ñu jóge Séeréer yëpp ñoo ngi fii moom def na ngir yàlla def na fii moom bu doon bu jëkk dana fi am war fi am tool bu dul tey ndax moo aar fi benn yi mun fi nekk bu fu ñu ko war a jox war nañu ko jox boo fekkee dem nga wax waa ñoo dëkk kër mu Marsar ñoo nekk sa biir tool ak ñu dëkk waala yëpp ñoom yàlla na Serigne Saliou gudd fan yàlla na am tool yu gën bi tool jërëjëf ñëpp nag Xelkom benn réew def bu dul Xelkom man ba man nga waalo jaar naa lu mo ñaar fukki forage dama ñëw fii di Serigne Saliou moom yàlla na mu yàgg dund
di man daal maa ngi jébbalu ci moom bu soobee yàlla jërëjëf nga wax ko dañ la ko wax boo ko foo ñu jóge waala kër moo sax mu ne foo laaj tool na yan nañ la jox tool ba yow joxuloo dara nu ngi ñaan nag moom Serigne Saliou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér daara Hizbut Tarqiyyah mu àndoon ak yéen bay Xelkom wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.